Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi Serigne Djily TV rawatina nag ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp. tey nag dañoo ñëw ak yéen ci ñi nga xam ne ñooy topp ilmu ramli mooy tombu gisaane comme tënk yiñ leen di defal fan yi rek ci doom bu nekk tey ñu dikk ak yéen ci doomu samra nag baatub araam la mooy samra ñaare nit ku ñuul lay junju. Samra nag day tekki jigéen joo xam ne mas naa sëy wolof di ko wax jeeg. Dina tekki tamit rawatina ba taxawee ci taaw bi koo xam ne dafa tudd astu wala Aïcha. Dana tekki tamit rawatina bu seqee nit ku bari ay soxna wala borom daraja. Booy tomb nag mu bari ay samra yaakaar yu sotti lay doon. Bu fekkee ci mbirum soxna ngay dox mu def lu ëpp ñeenti samra dañ lay xamal ne dang ci jot te doo ci sonn. Samra it dana tekki koo xam ne danga sëyoon ak moom di sëyaat ak moom ci wàll. Bu defee caatum samra mooy ñaqu yeel sonn jëriñu, maanaam mbir moo xam ne dana baax waaye bala baax faawu nga sonn ci. Samra nag ñaare bu àndeek doom boo xam ne saayid la day nekk saayid, maanaam ci ñu la koy jàngale ci gisaane ba àndeek doom boo xam ne gaaf gu baax la da koy baaxal, ba àndeek doom joo xam ne gaaf gu bon la da koy bonal, maanaam ci digg bi la nekk moom. Samra yi yu bari ci gisaane dana tekki lëndëm, maanaam fu lëndëm wala mu tekki guddi. Kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci tënk rek ci samra di leen jox dig daje. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.